maire Soda Kandji da ngeen a jote ci buntu tribunal bi ngeen xuloo nga wax mu wax après nga ne ko na leen leer ne 15 ans lañ koy lay tëdd nee na bañ demee tamit ci kanamu procureur mu waxaat juge bi waxaat même chose 15 ans bi comme si yow da nga préparé woon mbiri ut ay bras longs daal pour que yow li nga bëgg moo nan bàyyi waxu bras longs nan ko bàyyi man doxuma ci yooyu nekkuma ci yooyu sax gis nga moom noonu nekkuma ci yooyu génne ma seen affaire yooyu neexuma moom kooku wax loolu noonu moom moo tas kër ga moo yaayam ñoo tas kër ga man bu ma lan mooy sama yoon ci affaire lu justice de règlement yu muy tëral ak yu mu du tëral dan waxante dëgg tey police buy tëral ay règlement man dama ko fekke dama di police wala lan la ah tey jii nii ñoom affaire banaaloo yi ñuy wax nañ ko bax loolu teguwul fenn gis nga waxu njuuj njaaj ak waxu naa fekk du taxul nga nekk ci dëgg man li ma leen wax dama koo dund te man maa nekk ci dëgg gu wér peng ñii li ñuy wax ak ku ci man di wax ak mag loo muuru kolu parce que mais am na ñoo xam ne bu ma taxawee seen wet xamuñu ma am na ñoo xamante ni dem nañ ba joxe ne ma man damaa taxaw mu laaj ma ne ko man maay daagu ci kër gi loolu logique na ah kër goo xamante ni yow ah boo ñëwee kay sëy si fa fekk fa ay doomu jiitle dangaa war a ànd ak ñoom si jàmm ma ànd ak ñoom si jàmm kër gi neex ñu xàppi tey jii ba problème bi amee cas bi bëri est-ce que toogoo benn instant nga xalaat ne comme Fallou seen yaay dafa gaañu par exemple nga considéré ko comme sa doom ne kii kat xam ko woo ko waxtaan balaa mbir bi di ëpp loxo entre famille comme ni nga ko waxee woon léegi ndax nee nga bëggoon conserver famille bi moo tax nga doon nëppal yu bari. moo tax nag waxtaan naa ak moom sax. moom Fallou. waaw waxtaan naa ak moom mais bi ma waxtaanee moom dafa jaar fu ñaaw ne ma maa defaan loolu ndeyam tey. moom Fallou. waaw li jaagate mooy jaag te ay magam yu jigéen ñoo ko accompagné. ay magam yi jigéen dañ maa defa def ba ñuy sëyi kenn ka fa nekk wër fépp fu ne wër na fa presque fu ne dëkk na fa kër googu noonu kër tëgg yooyu la mujjee fu ne dëkk na fa waaw fu ne dëkk génn ci kër ga ba tax mu dëkk fa wala lan moo ko gën kenn génnewu ko magum génne bi laay bañ a dégg ndax magum yàllaam jëmm ah kenn magula sutunu la ëpp sa papa mënulu la dara bu la nee defal lii nga bañ bu la nee lu mu la sant nga bañ moo tax waajur yi am doom yu leen dégg nañ sant yàlla bu baax ñii lu nu def nii yépp xam nga ne yéen boo leen amee xalaat sax am loo leen xalaat da ngeen xam ne lii ak ñàkk dégg sa waajur ci la bokk bu nu déggoo leen seen waajur lii yépp du am déggaluñu seen waajur balaa ñu tëj am na luñ benn lu ñu waxoon que ni seen papa moo dem témoigner ne effectivement viol am na te yow nee nga peut-être ñoom loolu ba ko Fallou def bu dee def na ko ci seen ginnaaw la ko doon defee quand même du nekkul woon seen kanam. nga dem ba seen papa. dafa dem témoigner ci tribunal ba que ni. li ñuy jiñ Fallou moom moo ko def. seen papa da koo fekkee. seen papa ànd naa ak man ba Dominique. ok seen papa lépp la fekk. procédure yëpp yaa ak moom yéen a ko doon def. seen papa ma xale bi ak loxoom ba Dominique dama doon ñëw man maa ñëwoon bañ dara am. pour ma ñëw maa ngi toog ci biir kër gi di faj sama doom. ñoom nag ñu ñëw tamit di waxtaan. ci waxtaanu fan di waxtaan ci waxtaanu fan. yéen ñu abonné leen ci compte bi yaayoo na leen dem leen porté ji ko plainte. nan ngay dundee problème bi yow. en tant que ngeen tàppate live bala ñu ko dagg tàppate leen live bala ñu ko dagg. sant yàlla. ñu nekk si live bi ñëpp dañ tàppate live wala ma dagg live bi kay wala ma dagg ko. bëgg rek lay teg nat. ñu nekk si live bi ñëpp dañ tàppate live bi wala ma dagg live damay dem mission kese la te lépp yiw la. ñu nekk si live bi tàppate leen live bi naan wax ci nit tàppate leen live bi bu ñu waxee ci yow nit ñi am na ñoo xamante ni man fi mu toll nii ñii damaa bañ TikTok dagg sama live bi de wala ma pause ko maa leen gën a daal ndaxte ñoom wala ma pause ko dañoo jël mbir mi yanu ko taawu ko man nag dama jël mbir mi delloo ko ci loxoy borom bi subhanahu wa taala ma pause live bi de delloo ko ci loxoy yàlla di ko ñaan nag di ko sant bu baax nag awma ci lenn lu may tiit wala lu may ragal dama koo sant bu baax a baax te li ma nekk ci dëgg la te kër gee ma nekk la ma fa dund man maa ko xam te suñu wili pandewul woon seen bopp du ma génn mukk ci àdduna wax ndax bépp réseaux sociaux man duma bëgguma toog ci réseaux sociaux di wili pande kër ndax kër dafa am sutura samay mbokk sax bëgguma leen a woon a wax li may dund
ndax dama defoon ne lépp rek mën nañ koo waxtaan ci biiru mbokk lépp mu jeex lu ma mas di def rek dama defe ne lépp nag mën nañ ko waxtaan mu jeex mais ana waa rek booy gas rek ñuy suul booy gas rek ñuy suul foofu fan la fa kàmbu di amee ah kàmbu du ma sa am foofu ah mais nag ñi nga xam ne ñoo ngi topp réseaux sociaux yi di wax te li ñuy wax xamuñu ci dara baal naa leen ndax xam nga lan la am na ñoo xam ne xaalis lañ ci bëgg dañuy kii seeni sit am na ñoo xam ne moom ma riirandoo lan am na ñoo xamante ni tamit ñoom danoo wàll si ndaxte xam nga rek Sénégal moom li nu tubaab yi wax rek tubaab yi nee na ñun dañuy jël benn moo sànni ko ci TikTok bi yéen ngeen nekk ci pendant de weer ñun ñu nekk fi takk suñu daal dem liggéey ji moo am Sénégal Sénégal nan bàyyi détail bàyyi réseaux sociaux réseaux sociaux apporté lu dara fi mu toll nii réseaux sociaux tax na dëgg bëgg a réer pour lan ndax ci wax loo xamante ni fenn woo xam dangaa bëgg mu doon dëgg pour lan fenn mës sa mën a doon dëgg lu mbaboor mi bari lu riir mi bari dëgg mooy njëkk te mooy mujj te borom bi subhanahu wa taala borom bët bu rëy la gëmul nelawul te du jaawale leen ni kenn ak kenn dëgg la te lépp mu ngi koy xool lépp mu ngi koy gis man su fekkee ne naa fekk ma indi ca kër ga moom mu ngi koy gis su fekkee ne njuuj njaaj ma indi ca kër ga moom mu ngi koy gis su fekkee ne dama faa ñëw di jaxase wala ma am lu ma bëgg a def moom mu ngi koy gis bokkuma ci nag benn ay caaxaan moom bokkuma ci daraay caaxaan bu ma def caaxaan mu mel ni daanaka ma def caaxaan dara waaye tamit sénégalais yi maa ngi leen di wax ñuy déglu bu baax te xam ne ni waxee déglu bu baax a baax ndaxte tamit yow jékkee-jékki rek nit wax la benn affaire rek nga topp ci pendant de weer ah nan dem liggéey ji ah te jàpp julli jaamu yàlla te delloo suñu bopp ci borom bi te bàyyi yenn détails yoo xam ne amul benn njariñ te tamit génn ci biir privé jàmbur yi nit ku baax dangay maandu nit bala ngaa baax dëgg-dëgg dangay maandu dégg nga lenn njuuj njaaj indiwuma sa kër gële tey jii ni moom bu fekkoon ñoom yaru nam du lu mës a génn di wax seen papa dara lépp mën nañ koo booloo diisoo ko sottante ci xalaat ànd ci nekk ci benn mais lii ñu def ni apporté lu leen dara te bu fekkee ne dërëm yi ñaar dërëm yi leen ci jox suba day jeex rek day jeex suba rek waaw man nag man ngor du taxaw man may jënd man ngor moom xaalis moom fu ma fekk bàyyi ma fa dërëm ak junni laa yemale ndax bu fekkoon ne loolu kon xam naa ne seen kër gee billaay jóge naa fa bu yàgg ndax gis naa fa lu ma fa war a taxee jóge bu yàgg te jógewu ma fa ndax dama ñëw pour sëy si pour jaamu si yàlla léegi la léegi tey ji ba opportunité Fallou génn ci kaso bi est-ce que dañ ko def rien que pour Thioby Faye apporter pour opportunité maanaam boo amoon ñu ne la tey jii am nga pouvoir def lii pour Fallou génn pour kan wax ma ko maanaam boo amoon pouvoir ñu ne la tey jii am nga pouvoir boo xamante ni man maa war a tax Fallou génn exactement di nga ko def woon Fallou bu tëddam fee amaluma benn njariñ génnam tamit amaluma benn njariñ dégg nga mutu waaye tamit tëddam fee ne ak mu génn moom laa yemale na bu génnee sax ma moo gën ndax tey jii nii kaso kenn du ko yéene doomu aadama kaso kenn du ko yéene nit te li ma lay wax ne nattu la rek moom moo ñëw rek ndax xam naa ne xel su fekkul woon ne ay nattu yu nu borom bi teg mën naa ne sax lii du am mais xam naa borom bi moo ko bëggee nii moom moo ko bëggee nii voilà merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax disponibilité ak question yi nga xam ne également répondre maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax 2A TV maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax te xam ne xel lii moo ko àdduna ñoo ànd ndaxte àdduna moom lépp daal borom bi daal moom moo fi nekk maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant